mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw nuyoo beeg siyaare bi ñu bëggan leen a ñëwal ci seen yóbbalu bis bi ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Diop sëriñ daara. mbokk yi tey la àllarba tombeeg ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak benn ci gàddaay gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog fukki fan ak ñaar ci weeru tubaab ci mois de août atum 2020. mbokk yi ñaar fukki fan ak ñaar nag ci weeru tabaski tombeeg àllarba bokkul ci bis yi fàttu, kon bis bu rafet la. lépp lu ci waay bëgg a tàmbali mën na ko cee tàmbali, lépp lu ci waay bëgg a àggale mën na ko cee àggale, lépp lu ci waay bëgg a doxi mën na ko cee doxi te ñaan suñu borom defal ko ci barke. kon tey bis bi mu dajeel muy ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci bis yi fàtt, bis bu rafet la. bu dee àllarba ji mu dajeel tey nag am na luñ ci tere rek wattandiku, mooy lu ci mel ni ku ca sangu mbaa ku ca bale mbaa ku ca paase mbaa ku ca tàggoo tukki. bisu àllarba bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo mbaa ku ca tàmbali dara bu fekkee dajewul ak bis bu fàtt, loolu lañ taamu ci bis bu àllarba. bu dee suba ak jàmm ci alxames ji incha allahu rabbi mi ngi war a tombeeg ñaar fukki fan ak ñett la war a dajeel suba di alxames, moom itam bis bu rafet la. kon ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci bis yi fat. lépp lu ci waay bëgg a tàmbali mën na ko caa tàmbali, moom it lépp lu ca waay bëgg a àggale mbaa mu bëgg ko caa doxi mën na ko caa def. muy suba ci alxames ji war a doon ñaar fukki fan ak ñett tombeeg alxames. bisu alxames bi tam bis bu rafet la, lépp lu ci waay bëgg a tàmbali mën na ko caa tàmbali, moom itam taamu nañ ku ca daloo incha allah. kon mu mel ni tey di ñaar fukki fan ak ñaar mbokk yi bis bu rafet la, waaye suba itam di ñaar fukki fan ak ñett ci weeru tabaski bis bu rafet la incha allah. ginnaaw loolu mbokk yi ñëw ci yóbbalu bis bi. yóbbal bi liñ ciy waxtaane mooy góor gu néew kattan ci wàllum sëy. góor goo xam ne daal kattanuk sëyam dafa wàññiku bu baax a baax, mooy li ñuy wax néew doole ci wàllum sëy incha allahu rabbi. li nga xam ne day dolli kattanu góor incha allah mooy yóbbalu tay bi. kooka dañ koy wax ni na nga wut reenu keng, wut reenu daqaar, wut reenu sulukum, wut reeni senjeng. ñeenti reen yi benn bu ci ne wut ci lu tolloog ñaari reen rek doy na. xooj ko ci biteelu ndox Evian lu tolloog 1 litre di ko naan suba ak ngoon. boo ci naanee suba gi boo ngoonee bala ngaa tëdd nga naan ci incha allahu rabbi dana dolli kàttanu góor ci wàllum sëy, muy ñi nga xam ne dañoo néew doole. reenu keng, reenu daqaar, reenu sulukum, reenu senjeng benn bu ci ne ñaari reen, xooj ko ci lu tolloog 1 litre di ko naan incha allahu rabbi day dolli kattan ci wàllum góor. mbokki loolu mooy yóbbalu tay bi, kon ñu taxaw foofu ba beneene di wax wasalaamualeykum wa rahmatullah.